ngir ngeen di mën jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que lañ bi partagé ngir di mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi ñu ngi leen ABDN TV indi leen ay xibaar yu wér te wóor. bismillah inna waliyallah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk mi yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci sangub sang yi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi ñu wéyal tomb bi ñu nekkoon rek muy waxtaane salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i njëriñam, waaye dama bëggoon a fàttali rek tuuti bala ñoo dugg ci tomb bi. li ñuy fàttali mooy ne tàbbi nañu ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor bi te muy guddi yi gën ci guddi yi am yépp. bépp jaamu yàlla boo ci def yemut ak nga defoon ko ci yeneeni guddi ak guddi gu mën a doon la guddul ñoom. ndax lan dañoo jàpp ne laylatul qadar mi ngi ci fukki guddi yu mujj yi, nee ñu laylatul qadar génnut fukki guddi yu mujj yi ci weeru koor. tey laylatul qadar suñ borom moo wax ne xayrun min alfi shahr, guddi googu moo gën junni weer. waxut junni guddi, waxut junni bis, waaye junni weer. junni weer nag mën nañu wax ne à peu près mooy 30 000 guddi, fanweeri junni guddi. kon genn guddi rek googi moo gën fanweeri junni guddi. muy wane ne loo ci def ci lu baax moo gën fanweeri junni yoon ci boo ko defoon ci geneen guddi laylatul qadr. kon nag loola tax ñu di leen soññi ñu gën a fonk lépp lu ñu daa def ñu di ko yokk. guddi yi nag muy fukki guddi yu mujj yi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam lu ñu yitte woon na, dañ koo joxoon yitte lool, joxoon ko solo lool. waaw ba nga xam ne lépp luñ daa def rek bu guddi yi teroo rek dañ ko ci yokk. Sayyidatuna Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nim daa farloo ci fukki guddi yu mujj yi ci weeru koor, nee na daawu ko farloo ci yeneeni guddi, donte ku daa farlu la ci jaamu yàlla bu baax a baax, waaye ci fukki guddi yi la daa raw. nee na dañ daa yokk lépp luñ daa def ci topp yàlla, ci jaamu yàlla, ci naafila, ci sikkar, ci jàng alquraanu karim, ci mbooleem xeeti jëf yu baax yi dañ ciy sàkku ngërëmal yàlla. luñ ci daa def rek dañ ko daa yokk ci fukki guddi yi. kon nag ñoo ngi leen soññ bu baax ñu gën cee góorgóorlu bu baax a baax, ndax tàmbali na bis ni ki tey mooy 2 fukki fan ak benn. kon guddi biig ci la guddi yi tàmbali. kon li ci des nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, ndaxte li ñuy def mën a dajeek laylatul qadar donte xamuñu ko, waaye dañ ko ciy dàkk ndax mënta ñàkk mu doon genn ci fukki guddi yi. kon nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. kon liñ doon waxtaane muy ci tomb bi ñu nekkoon fan yi muy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak i njariñam. alxaafis as-Saxaawi dafa wax ne al-Iraaqi wax na ne suñ borom subhanahu wa taala boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du yem ci julli ci yow fukki yoon kese. mu ne boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dana julli ci yow fukki yoon, waaye dala cay dollil yëkkati la fukki daraja, sippil la fukki ñaawteef, bindal la fukki jëf yu rafet, dal di def sa salaatu googi mu mel ne ku goreel fukki jaam. maanaam boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon la wax, benn yoon suñ borom subhanahu wa taala dana julli ci yow fukki yoon, yëkkati say daraja fukki yoon mu jëm ci moom, daal lay raxasal fukki bàkkaar, daal lay bindal maanaam fay la fukki yiw, daa di def sa salaatu googi benn bi rek bi nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ne ku goreel fukki jaam ak goreel benn jaam rek daraja ni mu toll.
ibnu ataillahi nee na jëlee na ci Sayd Ahmad Dahlaan mu ne li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla alayya marratan waxidatan sallallahu alayhi ashran ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci man fukki yoon mu ne nit ki bu saxaloon giirub dundam mbooleem xeeti jaamu yàlla yi am yépp muy julli koor natt azka aj makka sarxe ak mbooleem jëf yu baax yi am yépp nga di ko def na mu ware bés bu set bañ koo jëlal mukk sa giirub dund yàlla nangul la lépp taxul mu yem ak benn julli bu yàlla julli ci ki julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te benn julli rekk la wax de bu yàlla julli ci yow la wax ne moo ëpp fopp mboolem xeeti jaamu yàlla yooyu la nga cay amee sa giirub dund te benn julli boo julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngay amee fukki julli yoo xam ne ci suñu borom subhanahu wa taala lay bàyyi ko te fukki julli yooyu benn rek nga cay jël comparé ko ak mboolem jaamu yàlla yépp yi am boo ko saxoo woon yàlla nangul la leen mu ne du tax mu yem ak moom te na ko julli gi yàlla di julli ci yow ngëneel la amul fu mu yem mu ne kon nga xool bu yàlla jullee ci yow fukki yoon mu say xéewal war a toll nga xool bu yàlla jullee ci yow téeméer yoon mu say xéewal war a toll nga xool bu yàlla julli woon ci yow junni yoon mu say xéewal war a toll nga xool nag yow sa bopp kon boo saxoo woon salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne yàlla kon day saxoo julli ci yow mu say xéewal war a toll moo tax al iqlishi wax ne ayu ilmin arfa wa ayu wasilatin ashfa wa ayu amalin anfa min alsalaati ala man sallallahu alayhi wa jamiu malaikatihi wa xassahu bilqurbati alazima minhu fi dunyahu wa axiratihi mu ne ban xam-xam moo gën a kawe wala wan wasila moo gën a naram wala jën-jëf moo ëpp njariñ ci julli gi yàlla di julli ak i malaayikaam ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne te ci julli googi nga xam ne moom ngay julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla dala ciy jegeel ba mu sës ba nga sës ci moom adduna ak alaxira al iqlishi teg ci ne fa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam a'zamu nuurin wa hiya tijaaratu allati la tamur wa hiya kaanat hijiira al awliyaa fi al masaa'i wal bukuur fakun mutaabiran ala salaati ala nabiyik fa bi daalika tatatahharu min ghayyik wa yazkuu minka al amal wa tablughu gaayata al amal wa tudii'u nuura qalbik wa tanaalu mardaata rabbik wa ta'manu min al ahwaali yawma al maxaawifi wal awjaal nee na asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a màgg leer mooy njaay mi du lamb mukk loo ci joxe ñu fay la ko ci njëg gu gën a kawe mboolem njëg yi loolu li koy wane mooy li ñu waxoon ne même boo dee ngistal sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yàlla fay la ko kon mooy loo joxe rek ñu fay la ko njaay mi du lamb mukk nee na moo doonoon mbirum awliyaaw yi maanaam gaa yi yàlla yépp mosuñu teqale ko salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon seen aada suba ngoon nee na mu teg ci nag diggal ñu ne ñu nañu sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ndax moo lay seetal ci mbewte ak bépp taq-taq day sellal say jëf dalay jotale ci lépp loo mébal di duy sa xol ak leer ba mu fees dell mu ne da nga ciy amee ngërëmal yàlla dalay fegal tiidma ak njàqare yay xew ëllëg yowmal xiyaam bokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ay njariñam foo ko natt wees na ko foo ko natt rek wees na ko te kenn mënut a waxtaane lépp ndax li ñu wax lépp buñ ko bëggoon a détaillé ci ay tegtal ak ci na muy doxee na muy demee waxtaan wi dana gudd lool waaye naa danañ ci ñëwaat insha allahu taala yow mi doon déglu waxtaan wi moo ngi lay fàttali nga julli ci ngën gi mu def sallallahu alayhi wa sallam doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fii ci ABDN TV parce que bi partagé ngir di
mën a jot suñu vidéo saa su nekk ngeen bokk ci membre yi koy njëkk a jot kon nag mbokk yi